salaamaaleykum mbokk chers internautes yi nga xam ne yéen a saxoo di seetaan seen émission bi nga xamante ni mooy KM Sport ki leen ki animé di seen xarit seen doom ndey seen mag seen rakk seen doom seen jarbaat Moussa Diouf ñoom mbégte itam di leen joxaat dig daje di newaat si beneen émission si KM Sport tey nag ñu ñëwoon fi nga xam ne moom mooy au niveau de l'stade de Malika amaloon li nga xam ne moom mooy journée de lancement CLEF nag boo ko déggee moom mooy comité de liaison des encadreurs et des écoles de football du nouveau département de Kër Massar donc les encadreurs ak ñi nga xamante ne ñoo yor les écoles de football de Kër Massar tey ñoo boole woon li nga xam ne seen doole la seen force la lépp pour créer benn comité bu ñu tuddee CLEF comité de liaison pour mën a suqali li nga xamante ne moom mooy lii nga xam ne mooy footballu local Kër Massar. ñu indil leen seen émission KM Sport si beneen numéro ñu kon nag ñu dem xool lan li nga xam ne moom moo xew fi nga xam ne mooy au niveau de stade de Malika. Didier Maestro, merci également aux jeunes. Nous allons demander donc messieurs les notables et autres dignitaires de la localité, messieurs les invités, représentant les membres de la Fédération sénégalaise de football, de l'ODECAV et la coordination nationale des écoles de football, chers collègues, chers enfants, chers parents, nous avons l'honneur et le plaisir de vous accueillir en ce jour du 5 juin 2022 pour vous souhaiter la bienvenue. Comme vous le savez, le regroupement sportif des jeunes de notre département fixe comme objectif essentiel la mise en place d'un cadre d'évolution et d'épanouissement par la pratique du sport, de l'éducation physique, des activités culturelles et de loisirs, créant ainsi une cohésion et des occasions de rencontre. Sous l'impulsion du nouveau département de Kër Massar, le CLIF KM, qui couvre toutes les 6 communes, compte réorganiser le football jeune. À l'image des autres départements, Kër Massar célèbre ainsi sa journée de lancement pour la reconnaissance des dites écoles de football et remercie son Excellence, Monsieur le Président de la République, Macky Sall, pour sa nouvelle vision, socle d'un développement durable. Monsieur le Préfet, le département de Kër Massar regroupe 85 écoles de football, toutes catégories confondues, U13, U15 et U17. Le CLIF voudrait profiter de ce rassemblement pour offrir aux jeunes footballeurs l'opportunité de s'épanouir et de se mesurer par la pratique du sport. Gagner le pari de cette organisation permettrait une bonne collaboration entre le CLIF et les autorités municipales par l'organisation d'une compétition dénommée Coupe du Maire en catégorie U15 à la faveur de chaque commune distinguée, l'organisation d'un championnat en catégorie minime U15 et des plateaux en Benjamin U13, l'organisation d'une autre compétition dénommée Supercoupe du département qui aura lieu avec des sélections communales. Pour cela, des perspectives ont été notées, à savoir la souscription d'une assurance pour les enfants, formaliser juridiquement certaines écoles de football, la formation des éducateurs pour l'obtention de diplômes, la facilitation d'insertion de quelques éducateurs dans la fonction publique locale par le biais des communes et du conseil départemental. Finalement, demander aux autorités de doter audit département d'infrastructures sportives. C'est pourquoi nous vous serions très reconnaissants des dispositions que vous voudrez bien prendre pour encourager l'émergence d'une organisation qui prendrait en charge les objectifs du comité de liaison des éducateurs et écoles de football CLEF. Messieurs, dames, je ne pourrais point terminer sans pour autant remercier notre leader, notre camarade et frère Ndiogou Sow, qui n'est pas encore là,
qui n'a ménagé aucun effort pour subvenir à nos besoins, en nous remettant un chèque de 500 000 francs pour la bonne réussite de cet événement. Ainsi, que dire de ce beau geste qui symbolise l'engagement et la détermination de M. Ndiogou Sow pour faire de notre illustre département un socle de développement durable pour la jeunesse de Keur Massar. S'y ajoutent mes vives félicitations et remerciements au mouvement Action Ben Barak du professeur Daouda Ndiaye. Sur ce, chers messieurs, chères dames, espérant une suite favorable, je ne m'attarderai pas à ne pas féliciter aussi le groupe G6 Foot de Keur Massar sous la conduite du sieur Muntaga Mal, président de l'EDECAV, et nos chers frères de la police nationale pour service rendu. Alors, sur ce, messieurs, chères dames, espérant une suite favorable à la dite manifestation, nous vous prions d'agréer l'expression de toute notre considération. Je vous remercie. Jaxaay Parcelles yow yaay Jaxaay Parcelles Keur Massar Sud, Keur Massar Nord, Malika, Yeumbeul Nord ak Yeumbeul Sud. Def leen espace, da ngeen def espace balaa ngeen laala. nga représenté bonne commune. Jaxaay Parcelles. Jaxaay ñu gis nga dem final mu xawoon métti mu dem ba ci fin bi nga mel ni kuy relancer bal bi sa pied gauche mu wat nan nga jàngatee compétition bi. ah nan nga jàngatee compétition bi ak ñu gis ne bal bi da nga ko doon jéem wàcc manque de concentration la wala. déedéet. lan moo tax nga wattal bal bi. pied gauche. pied gauche. waaw moo la joué mauvais tour. voilà merci Jo. ñu gis ne yaa jël final bi nga ànd ak supporters yu bari Keur Massar lan mooy sa secret ñu gis ne bal bi da nga ko téye si genou bi rek lu tax wàcce woo ko si pied gauche bi. pied gauche. ah. pied gauche pied droit waaw. moo tax nga wàcce ko téye ko si genou bi foofu noonu est-ce que da nga doon xoolaale waa ji sa copain bi. est-ce que da nga ko doon xoolaale bi ngay joué. déedéet. ah sóoraale woo donc mais tu es sûr que ne da ngay gagner quoi. merci beaucoup. waaw. te félicité ko. merci Keur Massar Info. tey rek dama bëgg sama xale yi ngeen toog daal di may déglu religieusement parce que au-delà de la casquette de directeur jàngalekat laa ko je suis un enseignant de formation ba pare yàlla def terrain bi maa fi jëkk a góolu le premier match d'ouverture du stade de Malika man maa ko doon góolu man mii maa doon nekk au niveau de l'ASC Ngédjiga
moo jur l'ASC xale tey ñu fusionné ak l'ASC géej gi ba moom moo jur l'ASC jamono tey donc jamono buñ koy wax man mi bokk naa ci membre fondateur yi parce que góolu naa fi góolu ASC jàmbaar bu yëmbal dem naa ba Saint-Louis góolu naa fa l'ASC Sumpugi de Sud booba maa ngi professeur di enseigner foofu jàng moo tax nekkuma un professionnel je suis le frère à Ali Niang ku dégg Ali Niang rek xam ngeen ko je suis le frère à Lamine Niang président de zone Mountaga maa ngi lay nuyu bu baax jàng école moo tax nekkuma un professionnel dans le football parce que temps yooyu jàng bi leen gën a privilégié que sport bi donc yàlla def aussi ma nekk un pur produit de la banlieue Malika laa dëkk fi laa yaroo xale yéen laay waxal de bu leen ni banlieue ngeen dëkk rek yaakaar ni mënu leen a tekki dara ci dëkk bi fii laa juddoo fii laa yaroo màgge fi football fii laa dëkk je suis toujours à côté fii bu ma xëyee nag dinaa xëy dem liggéey ministère de l'environnement en tant que directeur mbubu la mun ma aal rek dama ko aal mais bu ma wàccee dama koy summi àndaat ak gars yi maa ngi ci grand place yi ku dëkk Malika fii mën naa jaar ci sa turu yaay ak sa turu pap yàqalu ma dara soyons fiers de notre banlieue fii laa jànge école Seydi Anta Gadiaga fii laa jànge CM Golf Sud fii laa jànge lycée Seydina Limamou Laye fii laa jànge université Cheikh Anta Diop fii laa jànge ESP de Dakar musuma dem France musuma dem fenn jàngale doctorat fii laa ko amee au Sénégal Sénégal lépp a ngi fi n'ayez aucun complexe vous futur Sadio Mané sport et études je salue vraiment ñii nga xam ne ñoo fi nekk les encadreurs parce que avant may dugg sur le vif du sujet dama bëgg nit ñi xam ne ñu ñooy ñaan ba pare ma wax leen li ngeen di def mooy lan vous le faites pour le pays bu ma gisee jàngalekat bu nekk à l'élémentaire di jàngale baa nga nekk préscolaire bu ma la gisee dama laan la félicitation bi pare ni la massa coono xoolal ñii ngeen yor xale yi ku ci yor ñaar kër ga rek yendoondoog ñoom samedi ak dimanche ñaar ba ñett gis ngeen sànq bi fi ñëwee bi nuy dugg damay toog def leen ndànk ñii ku nekk ak ñoom ku amul patience doo leen yar ku amul compréhension doo leen yar ku amul dal doo leen yar ku tolloowul ak ñoom doo leen mën a yar donc maa ngi leen di féliciter yéen ñi nekk xale yi maa xam seen coono maa xam leen ngeen di jànkonteel bu su nekk félicitations et encouragement ñii bu ëllëgee yéenee nekk président yi ni ngeen def loolu lañ doon def fii lañ doon footballé terrain Malika bii booba lii amagu fi ba yàlla andi ko fi terrain bi suuf la woon ak i xeer Kempes Khadim Mbaye mooy directeur u stade bi actuellement Ali Niang Badou Gadiaga doyen Djibika donc am na ñoo xam ne Sidi Diop nuyante nañ sànq fii le doyen Sidi ñuy nekk des gens yoo xam ne tey bu doon jamono jii la yaakaar naa ni fa Sadio Mané àgg dinañ fa àgg parce que ñoo ko ëppoon talent fuuf mais nag c'est les contraintes fii lañ doon jógee boo entraîné Jaraaf baa nga dem Gorée baa nga dem Jeanne d'Arc baa nga dem Port Autonome dem nañ fa de mais boo ko defee benn yoon ñaari yoon bàyyi parce que le transport boo fi jógee 17h ñëwaat fi 22h ba 23h boo ko defee benn yoon ñaari yoon yàlla di bàyyi parce que les moyens ne suivaient pas yàlla def na nag loolu tey stade bi ko gis xam ne stade bu am njariñ la toutes nos félicitations yaakaar naa ni lii bu ngeen ko continuer d'ici à 5 ans 10 ans ni ma koy waxee àdduna yëmul ci benn fan ñii ñoo ñuy yor ëllëg boo demee ci hôpitaux yi dans 20 ans 30 ans ñii nga fi fekk ci vous serez les médecins yéenay les aviateurs yéenay les navigateurs yéenay les professeurs d'université yéenay les grands architectes yéenay les grands commerçants yéenay kon ku def dara ci yéen piccum naawtal ngeen kenn xamul ban garam ngeen dinaa daal di ëllëg donc ñii il faut les garder en repérage ñii laa gën a fonk ci këru àdduna. président ñu ngi lay nuyu. ña ngeen di fay. tey ñu am kontaan tey ñëw dajeeg yow fi nga xam ne moom mooy si comité de liaison des encadreurs école de football du niveau département bi nga xam ne yow yaa jiite ODCAV bi tey lii lan la mën a indil football local bu Kër Massar. waaw lu ma mën a indil football Kër Massar lu bëri la déjà lii rek atu la le fait que ñi ñi dajaloo xale yi war a mën a def épanouir donc ñu xam ne encadreurs yi ngi fi rek loolu déjà c'est un pas maintenant yeneen yi li si topp mooy que ñun ñëpp nañu nekkandoo benn ñu jël sport bi mu bañ a nekk ñu bañ ko jàppee foo mais ñu jàppee ko loo xam ne dafay defal Kër Massar
donc defe naa ne tey boo xoolee dans les pays européens da ngay gis ne sport bi pratiquement tey nekkatul affaire fo donc defe naa ne tey lii de début la te defe naa ñëpp nañ ci war a jàpp donc comme muy autorité yi comme muy organisation yi képp ku fi nekk lii war nañ ci jàpp pour que ñu mën a avancer. waaw Mansour Diop la. Mansour Diop représenté Kër Massar tey ci li nga xam ne moom mooy comité de liaison des encadreurs et des écoles de football mu nekk benn genre appui buy ñëw dooleel li nga xam ne moom mooy encadreurs yi ak école de football yi au niveau de Kër Massar nan nga ko jàngatee comité bi. waaw comme dañu conseillé ñu jox ñu département bu bees te ñun yaakaar naa ñu ngi bokkoon département Pikine ñu jël Kër Massar def ko département ñun tamit ñu dëkk Kër Massar nekk doom Kër Massar ñu fekk ñu liggéey suñu département ba mu raw département yëpp ba mu raw les 45 départements yi suñu bëgg nañ ko raw Kër Massar nekk si kaw si kanam. loolu moo ñu yéen ñi nekk ay encadreur di nekk ak xale yi comité bi lan la mën a apporter yéen ñi nga xam ne ay encadreur. waaw ñun ñoo ngi si dynamique bi rek di liggéey comme ni ko suñu kii waxee léegi Pape Kane dañoo sonn guddi ak bëccëg suba ngoon amuñu benn salaire bi nga xamante ni day jógee si benn autorité ñu jox ñu benn salaire ci commune dara yoo xam ne ñu jox salaire yoo xam ne ni pour encadrer yi pour motiver leen pour ñu mën a encadrer xale yi loo xam ne ni benn sommation lay doon pour xale yi pour encadrer yi quoi tamit soxla nañ ko trop si côté boobu. Semou Diouf la Semou Diouf. Semou ñu gis ne yaa représenté li nga xam ne mooy commune de Malika. ci li nga xam ne moom mooy comité de liaison bi mu nekk benn genre association boo xam ne les écoles de football encadreurs yi tey dafa ñëw pour dooleel encadreurs yi ak xale yi nga xamante ne ñoom ngeen di yor nan ngeen ko jàngatee. waaw yor moom ay xale moom yombul métti na lool mais sant yàlla to yàlla daa def ñun waa Malika doonu boole doon benn di xàccandoo di dóorandoo di remercier suñu président Pape Kane di remercier suñu directeur technique yi Baye Mbour ñoom ñëpp ñoo ngi jàpp si liggéey bi xam nga waaw ñun daal fii moom sant yàlla waaw Malika ci kaw ci kanam rek. yéen en tant que encadreur ngeen nekk xale yi nan ngeen gisee association bi nga xam ne moo regroupé tous les encadreurs ak école de football département. waaw loolu yëpp sant yàlla non fii moom suñu école football moom fii am na ay champion yu su mel ni ay ñoom Sadio Mané yooyu yëpp ay fiti Sadio Mané am na fi waaw loolu yëpp sant yàlla la école football bi daal métti na mooy loolu noonu ñun na fayeeku wun defuñu dara école football da nga ko ubbil pour ñëpp muy sama côté muy côté yenn école football yëpp. Au niveau de Malika, il y a 13 éco-football en activité. Nous sommes finis, Massala. D'abord, je me présente Jean Gomis, éducateur d'école de football. Jean, vous êtes éducateur d'école de football. Tay nak comité bu melni ñew taxaw di dajal li nga xamné moy encadreurs yi ak ñi nga xamné ñom ñoy les écoles de football au niveau du département de Kër Massar. Lool ban jeexital la mëna am ci yeen ñi nga xamné yéen yor xalé yi. Waaw lool li damay wax né sax li dafa yéxa ñew parce que li dafa nekkon lo xamné demande la won ci ñun depuis fort longtemps. Mais yalla tay la ko dogal lool aussi tamit dañ koy rafetlu di ci contane. waaw dama siy profité aussi tamit di nuyu toutes les populations de Yeumbeul Sud et de Yeumbeul Nord parce que ñun ñaar ñëpp benn Yeumbeul la woon après bon ñu séparé ko def ko ñaar mais quand même on est toujours ensemble donc lii lu ñu rafetlu la quoi vraiment te dafa doon loo xam ne aussi tamit lii mooy mën a tax tey ëllëg ñu am de futurs professionnels comme les Sadio Mané et consorts donc voilà lii c'est bien bon lu may rafetlu la daal waaw. waaw ñuy taxaw ak le représentant de Kër Massar Sud tey nag ngeen ñëwoon ci journée de lancement bi nga xam ne moom mooy CLEF tout simplement comité de liaison des encadreurs et des écoles de football de Kër Massar fii au niveau de Malika mu nekk journée de lancement bi nan ngeen ko jàngatee en tant que encadreur. waaw xanaa di am mbégte vraiment di am kontaante bu baax a baax ndax lii dafa war a am bu yàgg mais xaj na tey la jot lancement bi journée de lancement bi te réussite na vraiment di sant yàlla parce que yaakaaruñ ci woon lii. vraiment kontaan nañ trop di ñaan yàlla vraiment yàlla gën ñu defal ay ndam parce que lii rek ndam la te di remercier suñu président Omar Sy vraiment nekk suñu papa son ci trop nag am ci expérience ci sport vraiment di ñu jàppale ñun ñëpp te wax ne ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam te incha allah gëm nañ ne Kër Massar ñun rek ñoo ko war a defar Kër Massar yëpp département bi parce que peut-être man sud bi laa nekkee mais doo xoolee nord ñu ngi liggéey. Yeumbeul ñu ngi liggéey sud bi ñu ngi liggéey Jaxaay ñu ngi liggéey te liggéey yëpp dama yaakaar ne duñ ko mooy feeñ nii rek résultat yi mooy feeñ nii te incha allah gëm nañ ne li ñu bëgg dee ñu ko am ndax ñun ci xale yi la ñuy xëy ci la ñuy gont te encadreurs yi ay jàmbaar lañu comme ni ko soo di waxee rek ay jàmbaar lañu gars yi parce que lekk ñu naanuñu lekk ñu bàyyi xale yi sax ñu ngi ci xale yi te kenn fayu leen dërëm bàyyi seen man sama dépense sax dama koy jël di ko dugal ci xale yi ak keneen
vraiment et puis autorité war nañu ñëw jàppale encadreurs yi parce que doo demee Pikine maire yi nekk foofu dañu dagal salaire encadreurs yi nekk foofu ndax xam nañ ne ñoom ñoo leen di jàppale ci liggéey bi ñooy yore xale yi chaque mois dañ leen di fay mais loolu day pousse encadreur bi da koy gën a may doole pour mu gën a mën a liggéey dama yaakaar ne loolu vraiment Kër Massar yaakaar am naa ci yaakaar ndax autorités yi ñu ngi fi te gis nañ lii am naa yaakaar ne dinañ ñëw pour gunge ñu surtout Kër Massar si gëm a nekk autorité yi fa nekk vraiment war nañ ñëw jàppale ñu war nañ ñëw xool li ñuy liggéey parce que ñun amuñu taxaw di dem di wëri autorités yi autorités yi ñoo ñu war a wër si parce que chaque jour ñu ngi ci xale yi vraiment di am mbégte ci yow itam vraiment ndax ñu mel ni yéen ay wane suñu liggéey en que ab du yéen duñu ko am parce que gisoo fi benn télé gisoo fi benn te lii nii télé yëpp war na ñëw vraiment di la remercier bu baax di la ñaanal yàlla mu dem ba nekk télé bu mag dem ba nekk télé boo xamante ne moo raw TFM ak canal ak fépp vraiment ndax ñun sport bi la ñu am képp koo xamante ne day ñëw ci sport bi ñu ci jàppale yow la ñu gëm te incha allah dañu ànd ak yow dinañu la jàppale ndax gëm nañ ne te da nga ciy génn ndax xale yi nga koy defal te xale kenn du ko defal di ko rëccu Serigne Saliou da ko doon wax Serigne Saliou xale yi fonkoon kon doo ñëwee ci xale yi di ko def di ñëw ci encadreur yi nga xam ne seen xol dafa set parce que encadreur ku sa xol setul mënoo lii seen xol set a tax ñu nekk ci xale yi xam nga te ñooñu noonu du fekkee da nga leen di jàppale di xale yi di jàppale xale yi yàlla moo lay jàppale te incha allah di nga gis di nga am ndam comme ni ñuy amee ndam di nga amee ndam ndax fool bi incha allah ñun ñoo koy téye te professionnel ñoom Sadio Mané yëpp fii lañ jaar képp kuy fool équipe nationale fii nga jaar ci lii nga jaar kon dañuy sant yàlla ñun. tey nag nga ñëwoon fi nga xam ne moom mooy si comité de liaison des écoles de football et des encadreurs du au niveau département nga représenté ki nga xam ne moom mooy daanaka première autorité si au niveau départemental muy le préfet nan nga jàngatee mooy journée bi. Bon, d'abord maa ngi remercier les organisateurs di remercier aussi les parents qui sont venus donc xale yi tamit maa ngi leen di sargal aussi par rapport ak seen teewaay gis naa ne que lii c'est une première loo xam ne lii ndorte la je pense bien que suñ su continuer dinañ gis fii nii si biir Kër Massar et Sadio Mané ay nit yoo xam ne mën nañ représenter suñu football national et c'est l'occasion aussi ñun autorités yi donc en commençant par les préfets que je représente ak le conseil départemental les maires ñëpp su nekkee ne def nañ seen loxo def naa dinañ mën a am au moins ici à Kër Massar des talents qui vont sortir. fépp foo dem muy que président yeeg ñëpp ak association yeeg ak parce que kelas bi tey benn cri de cœur lañ am mooy des infrastructures sportives au niveau de Kër Massar au niveau du nouveau département. def naa ne que jot nañ def benn CDD boo xam ne préfet moo ko jiite woon si wàllum infrastructure ak lépp loo xam ne lu ay jafe-jafe si wàllum Kër Massar te gis nañ ne que foofu waxtaan nañ si ba wax ne que soxla noonu ay infrastructure ñëpp xam nañ ko parce que département bu bees la donc mënul lépp am que mu nekk suñu côté ñun ñu administration bi am na loo xam ne des na ba léegi si wàllum infrastructure donc def naa ne que loolu ñëpp xam nañ ko muy président de la république muy le ministre des sports ñëpp xam nañ ne que Kër Massar manque vraiment d'infrastructure donc loolu nag def naa ne que kilifa yu mag yi dinañ ko jot te def naa ne si at yu néew dinañ am au moins stade bu digne de son nom. si wàllum jikko yi moom moo tax ma ne woon naa si wax tuuti pour que xale yi ñu xam na ne que war nañ changer jikko bi tamit bu ñu am si terrain bi war nañ ko mën a tamit transmettre ko si seen vie quotidienne donc si wàllum valeur yooyu mën naa wax ne que benn bi moom mooy lan excellence beneen bi moom mooy amitié ak troisième bi moom mooy le respect si wàllum olympisme daf naa ne que ñetti valeur yooyu moom moo yore olympisme moo yore coureur boo xam ne moom moo yore wàllum sport bu gën a mag muy olympisme donc su nekkee ne ñetti valeur yooyu ma wax noonu muy excellence bi moom mooy xale bi dafa war a mën a gën a góorgóorlu si lu muy def gën ci farlu de telle sorte que dina ko mën a may mu mën a am ndam mu mën a am tamit loo xam ne mën na ko jëriñoo suba. si wàllum amitié il faut que ñuy nouer en relation boo xam ne entre nit ak nit parce que football bi yemul kese si gagner mais da nga war a ñëw nga xam ne ku nga sa naataango bii nii moom sa xarit la war a nekk soo leen paree war ngeen nuyoo war ngeen def lépp donc amitié dafa am lu am solo
par rapport ak wàllum sport bi si wàllum bu mujj bi moom mooy leen le respect nit ki dafa war a respecter yaramam d'abord mooy nga bañ a dugg si loo xam ne day lor sa yaram muy wàllum drogue muy wàllum tux muy wàllum loo xam ne sàngara donc loolu yëpp sportif daf ko war a bañ beneen bi moom mooy leen si wàllum respect sa vis-à-vis war nga ko jox cër war nga wax ne que kii sama naataangoo la mais suñu paree match bi match rek mënu boole mais soo xoolee en fin de compte duñu war a nekk benn parce que tey jii mën na nag ay adversaire suba nu bokk benn équipe bu ou bien nu bokk équipe nationale ou bien nu bokk leneen donc loolu dañ ko war a sóoraale ci beneen bi moom beneen fàllu moom mooy le respect des règles et règlements comme nun koy waxee tamit au niveau national respect bi soo ko transféré respect les institutions respecter entretenir bu mu toll noonu su nekkee ne tey jii gis nga ne si bërëb bi dafa salte nga nettoyer def lépp def naa ne que defaloo ko pour kenn da nga ko defal pour sa bopp ak sa dëkkandoowaay donc moo tax ma ne respect de l'environnement tamit lu am solo la si wàllum sport donc def naa ne que loolu yëpp suñ ko jàppee dina mën a permettre xale yi ñu mën a changer jikko changer doxalin jërëjëf.